أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu nuyu leen ziar leen bu baax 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 leen baal xaq te den baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala wala ñu baal wala ñu defal tawfiq ak taysir inshallah ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy ibnu ashir fas yéene jàngale azaka ci buntub azaka kon lañu war a tàmbalee tey mu ne furidat farataaleef na azakaatu azaka fii ma ca la nga xam ne yur samu def na ko bind wala yur tasamu aynun te mooy kee bu ñu waxee kee mooy wurus ak xaalis waxabin ak pepp mooy lépp loo xam ne grain la rek grain ak pepp wa simaarin ak meññet wa naam ak juri kër nee na azaka nag dañ koo farataal ci wurus ak xaalis mooy or ak xaalis dañ ci farataal azaka akum mbay nag day séddli ko ci ñaar mooy pepp la wala meññet la ñaar yépp day dugg ci mbay bu ñu waxee pepp nag jubluwuñ ci pepp mii ñu xam ni rek mais li nekk grain rek lañ ci jublu nekk ay doom kon yooyu yëpp da ci dugg ak juri kër kon daal mënees naa wax ne azaka moom ñetti xeet rekk la wurus ak xaalis mbay ak juri kër ñu waxee juri kër mooy lu mel ne xar wala bëy wala nag ak giléem dañuy wax juri kër kon yooyu mooy yi nga xam ne dañ ciy farataal azaka azaka da ciy war mu ne xaqat yay na moom azaka fil ayni ci kee wal anhaami ak juri kër kulla aamin bépp at yekk mu lu boobu dana mat wal xabb mu ne pepp nag moom yuraamu def ne ko sàkku bil ifraaki ca dijji ga mooy ñor ga rek la ci jublu wa tamru tàndarma nag moom wa zabibu ak reseñ bi tii bi nekk na ca teey ga bu demee ba teey mooy ba ñor ba maanaa saf ka war a saf mu saf ko wa fii ci zayti bu dee ca borom diw ga nag min zaytihi ma nga tukkee ca diwam ga wal xabb ak pepp ma yafi dana matale mu ne bu dee ci wurus ak xaalis wala ak jur moom azakaam dañ koy farataal ci at mu ne maanaam moom pour ñu génne ca azaka faaw day am gannaaw ba matee nisaab faaw day am at mu mat sëkk moo xam ci or la wala ci xaalis la wala ci juri kër la mooy xar la wala bëy la wala nag wala giléem pour ñu ne la génnee ci azaka gannaaw bu matee nisaab dana la wax lan mooy nisaab ci kenn ku ne faaw mu war a mën a am nag at mu mat sëkk mooy kulla amin yépp at yàkk mënu moom dana mat waaye at mu mat sëkk lay am booboo azaka doog la caa war bu dee lu mel ne yi ñuy bàyyi nag moom loo xam ne pepp la nu maanaam ak meññeet ma li mu waxoon yépp ci lay dugg bu demee ba ñor rek bu boobaa lees ca war a génne azaka nga xam ne boo doon def weer wu ne nga bay mu ñor it teewul weer wu ne azaka da cay war bu dee mat na ni sax kooku moom du tënku cim at waaye ci la ngay bay saa yu ñoree rek bu dee pepp la bu demee ba dijji nga xam ne toll na ni mu war a toll waa azaka war ca bu dee lu mel ne tàndarma wala reseñ
yooyu it su demee ba boo ko mosee la mi saf caf ka googee daal di ñëw daanaka bu demee ba ñor rek bu waa ba tey asaka war ca waaye du nekk loo xam ne dañ naan la at mu jot déedéet bu dee loo xam ni nag dañ koy nal di ca génneeg diw nga xam ne diw ko lañuy soxla lu mel ne zeytoon waaw lu mel ne zeytoon mooy olive boobu waa kon dañ koy génne ca diw ga maanaam asaka ja ca diw ga buñ ko nalee ba génnee diw ga diw googee ca la ñu génnee asaka ja kon foofu yi da ngay séddale lépp rek ci ñaari xaaj da ngay séddale lépp rek ci ñaari xaaj mooy wala ñetti xaaj sax kay bu dee ci wurus ak xaalis moom at mu ne lañ koy asakaal gannaaw bu matee nisaab bu dee juri kër it ci at mu ne lañ koy asakaal gannaaw bu matee nisaab bu dee am mbay nag moom saa yu mbay ma ñoree rek lañ koy asakaal kon ci ñett yooyu rek nga koy séddale saa yu mbay ma ñoree rek dañ cey génnee asaka nga bàyyi xel na nag fii waxoon na la bu dee borom diw moom waaw grain yoo xam ne moom dañ cay nal diw ca diw bu dee grain ya muy pepp ma ca boppam matoon na nisaab ca diw ga la ñuy génnee asaka lii mu ne nag wal xabbu pepp ma yëf yi dana matale te ciy jublu mboolem yi nga xam ne dafay nekk pepp rek mooy ay grain yu mel ne ñebeeg yu mel ne ceeb ak yooyu yëpp nga xam ne day nekk grain rek yooyu yëpp saa yu matee nisaab rek moom te ñor lañ cay génnee asaka mais du dem at déedéet moom lay wax ca saraaba na leen naan la wal xab bi yëf yi lam jublu mooy alqamhu wa shayir wa sult yooyu nga xam ne xeeti dugub lañ waaw wal urz lu mel ne ceeb wal fuulu wal himmas wal adas yoo nga xam ne xeeti ñebbe lañ wa naxwuha ak yooyu yëpp nga xam day nekk alxab rek grain rek waaw moom bu ñoree lañ cay génnee asaka mooy ku kazalika al ifraaku fil xubu bi waaw yooyu yëpp moom bu ñoree rek lañ cey génnee asaka ba pare isa balaxa nisaab bu matee nisaab kon mat nisaab booba ba tey du ci mën a ñàkk wahiya moom asaka fi simaari ci meññet wal xabbu ak pepp al xusru mooy kaaru al xusru mooy fukkeel ba al xusru mooy fukkeel ba aw nisfuhu wala genn wàllu fukkeel ba in alatu saqi wala nga ne in yajri neem dana ñoddi alatu saqi jumtukaayu suuxat ga bu dee nag dafa def in yajri moom na def alatas saqi waaye daal mën nga ba wax ba tey in alatu saqi neem jumtukaayu suuxat ga yajri dana ñoddi parce que boo ne in alatu naxu da koy bañ boo ne in yajri it naxu da koy bañ mu ne nag asaka moom bu dee meññet yi la ak grain yi mooy pepp yi asaka da cay war boo koy génnee nag na nga koy génnee mooy ab fukkeel ngay génnee mooy loola nu mu toll rek fukkeel ba ngay génnee maanaam tey bu doon da nga koy natt di natte ay paan juróom-ñeenti paan yoo am fukkeel ba boo amee fukki paan maanaam benn paan ngay génnee boo amoon fukki bëriga benn bëriga ngay génnee moom bu dee asakay mbay moom moo xam ay meññeet la moo xam du ñuy ji la nii nekk grain bu mu ci mën di doon rek fukkeel ba ngay génnee waaw fukkeel ba ngay génnee bu doon fukki paani gerte nga am tey fukki benn paan ngay génnee bu doon fukki paani ñebbe nga am benn paan ngay génnee waaw bu doon téeméer nga am téeméer yooyee fukki yu ne dañ ca génnee benn waaw kon nga xam ne dana nekk fukki maanaam tey boo amoon téeméeri bëriga
da nga génne fukki bëriga ndax fukki maanaam fukki téeméer yooyu fukk bu ne da nga ca génne benn kon moom ab fukkeel ngay génne bu dee ne asamaan si moo ko doon suuxat da doon taw ngay bay noonu rek bu dee nag yow yaa ko doon suuxatal sa bopp yaa doon arroser sa bopp nga xam ne yow sa mbay mi kat sukkandikul woon ci asamaan si kon bu waa kenn du la wax nga génne ab fukkeel waaye genn wàllu fukkeel ngay génne tey boo amee fukk benn ba da nga koy xaajaat ci digg ba doo ko génne benn xaaj ba waaw xam nga fële nga xam ne moom asamaan si moo doon taw ngay bay moom dañ ne la woon boo amee fukk benn ba ngay génnee mu nekk azaka bu dee nag yow yaa ko doon arrosé benn boobee da nga koy xaajaat nag waaw xaaj boobee ngay génnee ndax fële moom xam nga defoo ci benn coono ca ndoxum yàlla moo xam ne moo koy wàccee te amoo ca benn coono wala ndox yoo xam ne dafay daw ci dex gi dégg nga mu di ko waaw wala bëtum ndox bu fa nekk boo xam ne moo koy suuxat waa xam nga defoo ci benn coono waaw bokkut ak nag waa xam ne moom yow yaa gas sab teen di root wala nga gas sab forage waaw wala nga wuti sa robinet di root di arrosé loola moom ab coono dajaa nekk moo tax doo génnee ab fukkeel waaye genn wàllu fukkeel ngay génnee xamsatu awsuqin juróomi wasq nisaab la fiihima ci ñoom ñaar mu ne nag asakay mbay moom moo xam meññet ma la moo xam maanaa pepp ma la jàppal ne boo ca amee juróom benn bëriga dañ koy baaxoo waxe jàppal ne loola mooy nisaab ja asaka war na la kon mbay moom bala la caa asaka war la nga bay ci boppam day mat juróom benn bëriga boo ñu ne la kat asaka war na ca waaye li feeg matut juróom benn bëriga yooyu asaka du ca war waaw mën nga cee génne sarax nag wala yu demee noonu waaye moom asaka moom waru ca kon faaw mu mat juróom benn bëriga asaka doog la caa war waaw waaye bu ko matul rek kon juróom benn bëriga mooy nisaab ci asakay mbay pour nga génne ca asaka faaw day mat juróom benn bëriga waxoon na la nag nan lañ koy génne mooy fukkeel ba bu dee asamaan see roose kaaru fukkeel genn wàllu fukkeel ba bu dee yaa koy arrosel sa bopp fii fiddatin bu dee ci xaalis nag moom xul waxal mi ataani ñaar téeméer la dirhaman ci ay dërëm bu dee nisaabi xaalis nisaab mooy li nga xam ne bu fa alal ja toll yow moo xam mbay la moo xam xaalis la doog laa wax kat aska war na ca loolu la ñuy wax nisaab bu dee ci xaalis nag moom nisaabam ñaar téeméeri dërëm la muy dërëmi yoon boo ko amee lañ lay doog a wax kat asaka war na la ñaar téeméeri dërëmi yoon nag bokkut ak suñu dërëm yi ñu xam maanaam dërëm bi nga xam ne tëgg bi moom lay jël di ko xelli xaalis di ko def takkaay yi ñu xam dërëm boobu bi nga xam ne dërëm bu piire bi la waaw moom lay wax waaye jubluwut suñ dërëm bii nii nga xam nii déedéet dërëmu xaalisu yoon xaalis piir bi nga xam ne boo demee ca tëgg ba moom lay jël tëgg ko di ca defar ay takkaay dërëm boobu nag boo ko peesee daanaka day mat ñetti ngaraam ak lu topp nga xam ne moom ngay multiplier par 200 yi ci muy ñaar téeméer yi maanaam ñu baamuwaat ko kon benn dërëmu bi yoon boobu day tolloog daanaka maanaam 3 grammes et quelque
ñetti ngaraam ak ñu ngi jégg ñetti ngaraam ak lu topp bu defee nag loola ngay jël nga multiplier ko ci 200 bii waaw lam lay jox nag mooy nekk nisaab ci xaalis waaye foofu moom danañ ko leeralaat ci wurus bi ñuy wax isruuna ñaar fukk dinaaran ci ay dinaar nisaab la fis zahab ci wurus mooy or moom pour azaka war ca nisaabam day nekk ñaar fukki dinaar dangay am ñaar fukki dinaar muy 20 dinaar pour azaka dog caawar mooy nisaab ja léegi nag benn dinaaru or day mat 4,5 gramme loolu boo ko multiplier ci 20 dalay jox daanaka 85 grammes wala du ko sori nga xam ne 85 grammes or moom boo ko amee rek jàppal ne loola mooy nisaab ja nga xam ne asaka daal na la cay war bu ko defee nag mën ngaa jàpp ne 85 grammes or jooji loo bëgg a génnee ci xaalis da nga koy xool 85 grammes jooju ngay xool lu mu tolloog ci xaalis boo ko bon ci xaalis nu muy def boobaa loola nekk nisaab bi xaalis boobee moo xam CFA la moo xam euro la moo xam dollar la bu mu ci mën di doon rek asakaam da nga koy xool ci wurus 85 grammes wurus lan lay jar ca xaalis boobee lu mu tollal ca xaalis boobee buñ ne laa temps lay tollool temps boobee mooy nekk nisaab ci xaalis boobee loolu mooy gën a yomb ndax li tax mooy xaalis moom day changer di wàcc ak di yéeg te or moom li ci ëpp fi mu taxaw rek lay taxaw moom nekkul luy wàcc ñaareel ba it mooy boo xoolee xaalis yi daanaka wuute gi ñu wuute yi dafa bëri moo tax xool ko ci wurus rek mi nga xam ne moom moo ëpp lu muy fixé ci or loolu mooy gën xam ne 85 grammes or daal mooy nisaabi or waaye it boo bëggee génne xaalis it xoolal lu mu tolloon ca 85 grammes yooyu lu mu tolloon ca xaalis boobu rek mooy nisaabi xaalis boobu waru bool ushri mu ne kaaru fukkeel ba wajaba war na fii himaa ci ñoom ñaar léegi nag muy xaalis muy or naka lañ cey génnee wax na la nisaab bi li nga xam ne boo ko amee ci ngay doog a war a mën a génnee azaka léegi naka nga ca war a génnee azaka nag mu ne la kaaru fukkeel ba ngay génnee kaaru fukkeel ba mooy alal jën nu mu mën di toll bu dee mat na nisaab danga koy jël nga xaaj ko fukki xaaj lam la jox nga jël benn ba xaaj ko ñeenti xaaj benn boobee mooy nekk asaka ja waaw wala bu dee or ba nu mu mënti toll danga koy séddale ci fukk jël benn boobee nga séddale ko ñeent waaw ñeent ya nga jël benn boobee muy nekk asaka ja tey buñ ne la woon téeméer mooy asakay xaalis mooy nekk nisaab bi moo nekk nisaab bi buñ ne la woon téeméer la dama la jox exemple téeméer yooyu da nga koy séddale fukk boo ko séddalee fukk ñaata la 10 la 10 fukk nga ci am fukk ya boo ko séddale waatee ñeent kenn ku ne ñaata la cay am 10 divisé par 4 kenn ku ne day am 2,5 kon 2,5 boobee mooy nekk asakay téeméer ba daal xam naa du bëri waaw parce que fukki dërëm ngay jël fukki dërëm boobee nga séddale ko ñeenti nit
kenn ku ne la ci am kenn ka rek ngay jël mu nekk asaka ca nga xam ne xaaju juróom lay doon xaaju juróom kon noonu lañ koy génnee bu dee ci wurus bi it noonu la danga koy def diviser par 10 rek 10 ba lu mu la jox nga jël benn ba diviser ko par 4 waaw benn ba ngay jël mu nekk asaka loolu nag day mel ni sax génnee nañ ci beneen bu gën a yomb mooy alal ja nu mu mënti toll lu mu bëri bëri wala wurus ba nu mu bëri bëri rek nga jël ko nga diviser ko par 40 waaw nga diviser ko par 40 jël benn ba joxe tey boo jëloon 1000 francs nga diviser ko par 10 10 yooyu nga diviser waat ko par 4 jël benn ba lam lay jox résultat ba mooy boo jëloon 1000 francs bi yëpp nga diviser ko par 40 rek benn ba mu lay jox nga jël ko joxe ko asaka loolu mooy gën a gaaw sax nag te résultat bi benn la mooy alal yëpp wala wurus bi yëpp da nga koy jël nga diviser ko par 40 waaw benn ba ngay jël joxe asaka tey boo amoon 40 millions nga xam ne da ngay jël 40 millions nga diviser ko par 40 waaw yaakaar naa benn million mooy nekk asaka ba yaakaar naa loolu moo boo jëloon 40 millions yëpp nga diviser ko par 10 waaw diviser par 10 jël benn ba diviser waat ko par 4 waaw benn ba cay juddoo kenn ku ne ba muy am 4 yi kenn ku ne la muy am kenn ka mooy nekk asaka loolu moom diviser ko par 40 ñooy tolloo ñoo yem rek gannaaw ba nag tariixa bale la yu téere yi jàngale moom moo tax ñuy jàngale boobu mooy dañ naan la kaaru fukkeel mooy da ngay xaaj fukki xaaj xaajaat ñeenti xaaj génne benn mu ne wala ardu marchandise ma zu tajri bay boroomu commerce mooy yaxantu la ko wolof di wax waaw wala ardu marchandise ma zu tajri may boroom yaxantu wa daynu man ak borom ka nga xam ne adaara wëndeel na qiimatuha mu ne xaymaam kal hayni mi ngi mel ni ki kee rek ki nga xam ne moom dafay yor marchandise moo xam ne daf cay commerce marchandise mi jënd ko denc déedéet daf koy jënd di jaay nga xam ne bu ko jëndoon tey gis ci prix tey da koy jaay dem jëndiwaat teg jaayaat waaw moom day commerce lu comme noonu ak waaw ñu njëkk a leeral loolu kii commerce comme noonu moom day date par at rek muy génnee xaymay marchandise moomee ci xaalis maanaa tey bitig la yor par exemple wala magasin di jënd marchandise di jaay di jënd marchandise di jaay day date tey muy 14 mars 2026 mu date ko buñ demee ba ca 14 mars 2027 mu xayma li nga xam ne moo nekk ci moom ci marchandise ak bor ba nga xam ne am na yaakaar ci ne danañ ko fay ndax ka ko leb moom ku wóor la te mën naa fay ak li daje ci moom ci xaalis lépp mu xayma ko nan la toll mu daat koy génneel asaka bu koy génnee nag ci xaalis la koy génnee bu koy génneel asaka ci wurus wala xaalis la koy génnee waaye nag faaw mu mat nisaab nag marchandise am moomee ba mu ko xaymaa lépp rek faaw mu mat nisaab jëmmi marchandise moom asaka waru ca waaye gannaaw ba danga cay yaxantu nag moom yaxantu googee mooy tax nag asaka war ca tax moom bu matee at rek moo tax mu ne la xiimatu xaymaam kal xay ni mi ngi mel ni ki kee waaw moom da ngay dem ba mat at bu matee at nga maanaam xayma lépp dégg nga muy marchandise ma ak la ci juddoo ci xaalis nga yor ko ak bor boo xam ne it am nga defal njort ci ak fayam bu defee nga xayma loole lépp daat koy génneel menn at muy at moomee mu am
kon ki nga xam ne moom dafay commerce di jaay ko jënd noonu lay def loolu mooy nekk yoon bi nga xam ne moom lay azakaale loolu lu jàppandi la mooy day date benn dat rek ci at mi waaw bu defee at moom saa yu delsee ca at ma ca des mu xayma li nekk ci loxoom ci xaalis li nekk ci loxoom ci marchandise lépp ak bor ya nga xam ne am na ca yaakaar waaw mu global lépp la mu ko jox ca xaalis bu matee ni sax mu génnee ca azaka toogaat nag ba ca déwén sa mu doog a defaat noonu bu toogaatee ba ca déwén sa waat mu defaat noonu comme noonu rek lay def muy dem summa zuhtikaarin topp boromuk ixtikaar nag ixtikaar mooy li ñuy wax dakar ci moom la ko wolof di wax zakka na azakaal li qabdi samanin ngir ngëpp ak njëkk aw daynin wala bor xëy nan ci kee mooy wurus wala xaalis bi sartil xawli ca sartu adma lil aslay ni ñeen ñaari cosaan la ki nga xam ne nag defut idaara waaye day def ixtikaar kon commerce dañ ko séddale ci ñaar ñu wax idaara ak lu ñuy wax ixtikaar idaara mooy bi mu waxoon léegi nga xam ne moom day jënd ka jaay nga xam ne marchandise moom du taxaw ci moom waaw jëndoon tey gis prix tey day jaay tey dem jëndiwaat tey waaw comme kooku moom mooy idaara ixtikaar nag mooy ki nga xam ne marchandise mi bu yombee ci marché bi lay dem jënd ca lu bëree bëri daal di denc rek di xaar mu jafe wala di xaar prix ba yokk nga xam ne mën naa am weer ci moom mën naa am ay weer ci moom mën naa am at sax ci moom mën naa am ay at yu bëree bëri sax ci moom waaw nga xam ne marchandise bi daal mën naa yàgg ci moom bokk te kële nga xam ne moom marchandise du sax ci moom xaalis du sax ci moom daal bu jëndoon tey gis prix tey day jaay waaw maanaam da koy jaay tey bu ko jaayee it loolee mu yor bu gisaatee la neen da koy dem jëndi jiwaat moom xaalis moom du sax ci moom marchandise yi du sax ci moom du taxaw ci moom kooku mooy mudir waaye ixtikaar kii nag moom mën naa jënd marchandise mu yàgg ci moom lool di xaar moom marchandise mi yëkkatiku maanaam prix bi yëkkatiku ci marché bi ba mën koo jaaywaat ci prix bu gën a bëri kooku mooy ixtikaar kooku it nee na marchandise mi lu mu yàgg-yàgg ci loxoom asaka du ca war bu demee ba jaay ko nag ba jox ko njëg gi mu téye wala sax joxuñ ko njëg gi kat waaye kat bor la boo xam ne am na ci yaakaar ci ne moom danañ ko fay bu boobaa nag loolee lay génne asaka waaw day dem ba jox ko maanaam ba jaay marchandise mi lu mu ko téye lu mat bu doon ñaari at la ko téye wala ñetti at it asaka waru ci bu demee nag ba jël marchandise moom yi gis prix bu baax ba dem jaay ko xaalis boobee ñu ko fay nag ca la asaka di doo ko war moo xam xaalis lañ ko fay moo xam maanaa wurus mooy or lañ ko fay bu doon dañ ko fay laneen loo xam ne asaka du ca war lu mel ne ñu fay ko kër wala laneen yu demee noonu ñu fay ko maneen marchandise ba tey asaka du ca war déedéet comme tey mën nay def ixtikaar gis marchandise mi daat koy jënd bi mu ko jëndee denc ko ba gis ca beneen prix bu gën a bëri waaye nag prix bu gën a bëri bi nekkut xaalis nekkut or yi waaye bagage la ba tey loolu taxut ñuy wax moo tax mu naan aynan bii mu lay wax te it bi sartil xawli mu ci sartu mu mat at mooy xaalis boobu ñu ko fay noonu da koy téye ba at ma jeex mooy faaw mu mat at bu ko defee mu doog koo génneel asaka waaw léegi daal kon buñ koy tënk ki nga xam ne day def ixtikaar moom mooy day jël marchandise dafay yomb mu jënd ko denc bu demee ba seer mu daal di jaay kooku moom bu demee ba bañ fay ko ba jaay ko rek ba téye njëg lay génne asaka bu dee ne marchandise ma am na at ci moom bu ko defee ca bu téye njëgg wala mu nekk bor boo xam ne
am na yaakaar ci jot ci bu boobaa moo xam wurus la moo xam xaalis la bu ko defee mu génnee ko waaye ci sàttu mu mat at nag mooy marchandise ma ci boppam am na ci moom at moo tax saraa bi naan la bi sarti muróoril xawli li aslit dayni wala ardi muy bor ba wala marchandise ma bu mu ci mën di doon dañ cay sàtt mu mat at mooy lil aslay ni bii mu wax ca lay dellu kon bu dee kii idaara nga xam ne day jënd di jaay moom wax nañ la ni muy génnee asaka bu dee kii ixtikaar it wax nañ la kon ni muy génnee asaka kon nag foofu lay yem ci wàllu asaka yi nga xam day aju ci wàllu xaalis ak urus ak mbay incha allah day ñëwaat nag ci partie bi ci topp ci asaka yi nga xam ne nag mooy war ci juri kër yi waaw juri kër yi muy xar wala bëy wala nag wala giléem kon loolu dañ ciy joxan te dig daje ci partie ba di ñëw incha allah ñu dugg ca kon lépp lu jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu